Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammadin al-amin wa ala ali baytihi al-kiram tayyibin at-tahirin zawil ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam di assalaamu aleykum. di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi al xalifatul aam bil muridin Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan suñu borom sàmm ko aar ko ba naa li nga xam ne moom la naanal lislaam ak yoonu murid weegale yëpp ñaan ko moom. di ziyaare bu baax it xalifa Cheikh Ibrahima Diop al-Masari ak mbooleem ak njabootam yi nga xam ne ñoom lañ fekk ci barab bu laab bii barab bu tedd bii. di sant bu baax Serigne Ibrahima Diop bi nga xam ne moo ñu jokkale ak mbooloo mi. di sant suñu mbokk mu baax bi nga xam ne moo doon tijji kàddu yi. di ndokkeel mbooleem jullit yi rawatina mbooleem murid yi ci weeru màgg bi nga xam ne ci lañ nekk di weeru koor di weeru ngëneel di weer woo xam ne ko xam ku ne rek danga ko fonk danga ko bàyyi xel. loolu nag jàpp naa ne moo tax jotaay yu mel nii ñu koy dundal ci ay barab yi fasanti ko ci ay jàkka ak ay barab yi xam-xam ngir jublu ci dundal koor ci loo xam ne dana amal njariñ jullit bi rawatina ab murid. bala ñoo tàmbali dañuy sant bu baax suñu mbokk mi àndal di al ustaaz Serigne Cheikh Ndiaye nekk jàngalekat ci école Fathul Mannaan. ñu koy sant bu baax ci teewaay bi. ñu ko suñu kilifa bu baax bi waxee rek ñi ngi tànn ngir jàngat xasida boo xam ne xasida bu am solo la ci biir xasida yi Cheikh Ibrahima Diop al-Masari. Cheikh Ibrahima Diop al-Masari rek yaakaar naa ñu bëri dañ faral di dégg turam ci biir ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa radiyallahu ta'ala anhu waaye dinañ dégg turam lu bëree bëri ci buñ dee wax ci xam-xam rawatina ci yoon wi nga xam ne mooy yoon murid wala lu jëm ci wàllu littérature muy woy ak ya ca aju buñ dee wax lu ca jëm dinañ faral di dégg turam lu bëree bëri. muy boroom xam-xam bu mag bu ràññiku lool boo xam ne jàpp naa ne wareef na ko gën a xamlewaat bañ xam mooy kan waaye wareef naa gën a jëlaat ay xasidaam di ko jàngat ndax xasida yi yépp daanaka génnul Sëriñ Tuubaa te mbooleem daaj yi ngi am ci daaj yi ni arab yi ñuy waaye nit yépp tàgg na ci sëriñ muy baxru tawil baxru rajas baxrul basit baxrul kaamil hajas mutadaarak ba mbooleem buxur siyaaya yi yiñ xam ci wàllu way te Xalil ibn Ahmad al-Farahidi al-Basri al-Kufi andi ko bu ci ne ma nekk nu cee jël yenn ci biir diwaanam bi waaye nag lépp nag day jëm ci wane màggaayu sëriñ waaye wane wàccuwaayu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wane dimension Sëriñ Tuubaa ci xam-xam waaye day wane tamit dimension Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci biir góori yàlla yi ak ñàkk gi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa ñàkk am koo xam ne dañ koy gam-gamle ak moom ñàkk moroom Sëriñ Tuubaa day feeñ bu baax ci biir mbindam moom Cheikh Ibrahima Diop al-Masari. xëy na bala ñoo ñëw rek ci xasida gi dinañ andi nubza taarixiya boo xam ne day jëm ci ak dundam tënk bu gàtt boo xam ne maneef naa ne ñu ngi koy sukkandikoo rek ci diwaan bii nga xam ne moom la ñu yor muy diwaan Cheikh Ibrahima Diop al-Masari. yaakaar naa waa kër gi ñoom xam nañ diwaan bi mooy ban diwaan waaye waa ar-Rabit al-Khadimiya te ay mbokk yoo xam ne ay gëstukat lañ yuy gëstu ci yoonu murid mool ko mool boo xam ne dëppoo na ak jamono lool bindaat ko mbind moo xam ne ñëpp nañ ci mën a jariñu bu mbooleem bibliothèque yi am ci réewi naar yi mu man faa dem ñu man koo jariñoo bu baax a baax. mbokk yi ci doon liggéey di Serigne Abdul Khadir Mbacké di Serigne Cheikh moom soxna Maymunatu Kubra doon ku jàmbaare ci liggéeyal yoonu murid ak suñu mbokk ak docteur Abou Mariana Souhaïbou Thiaw ñoom ñaar ñoom ñoo liggéey ci diwaan bi liggéey bu am solo bii waaye mool ko moolub ñaareel mool bi ñu yor mooy moolub ñaareel mool bu baax dëppoo ak jamono lool boo xam ne ma def naa ne ñëpp mën nañ koo jariñoo bu baax a baax. Cheikh Ibrahima Diop al-Masari turam mooy Ibrahim
waajuram bu góor di Muhammad ibnu Hasan ibnu Mustafa ibnu Ibrahim. Ibrahim mii nga xam ne moom lañ mujj a tudd mooy maamam ju mag di maami waa Masar. ñu doon ay nit ñoo xam te ni ñu ngi càllaloo ci ay arab doon ay surafa ñu càllaloo ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. maamam jooju cosaanu dëkkam boobu di Masar mi ngi nekkoon ci Mauritania ci wetu Tigmatin. waajuram moom Cheikh Ibrahima Diop al-Masari di Serigne Mouhamadou Diop ñu gën koo xam ci Serigne Mor Absa Diop doonoon na borom xam-xam bu mag lool doonoon ku daan jàngale xam-xam doon jàngale alquran karim ane fu ne laay nit daan bàyyi ko di ñëw di jàngee ci moom. waajuram bu jigéen di soxna Kumba Silla Dia nekkoon di ku am diine nekkoon di ku fegu lool. Cheikh Ibrahima Diop al-Masari ngi gane jamono 1867 ci milaadi ci dëkk boobu ñuy tuddee Masar nekk ci département bii di Kébémer ci région bii di Louga. dëkk boobu nag dañ ko tuddee rek seen dëkk maam boobee nekk ca Mauritania ngir barkeeloo ko. Cheikh Ibrahima Diop al-Masari mi ngi sosoo ci këru xam-xam kër goo xam ne ci xam-xam ak diine rek lañ leen xam. bi mu demee ba toll ci war a jàng alquranul karim waajuram Serigne Mouhamadou Diop muy Serigne Mor Absa Diop moo ko dalal alquranul karim jàngal ko bam mokkal alquranul karim man koo bind man koo tajwid. ginnaaw bi nag ci la daal di soobu ci jàng lenn ci téere xam-xam yi nga xam ne doon na téere yu ñu xam ci réew mi di réewum Sénégal moo xam yu jëm ci wàllu fiqh wala yu jëm ci wàllu lugha arabiyya muy langue arabe wala yu jëm ci wàllu tasawuf wala sax yeneen xeeti xam-xam yi nga xam ne leen jàppee ulumul alaat ba géeju lool doon borom xam-xam bu mag lool doon ku ràññiku lool doon koo xam ne ab dellukaay la ci xam-xam. mu doonoon koo xam ne mbooleem melokaan yu baax ak jikko yu baax daje woon na ci moom. mu doonoon ku doon sax ci jaamu yàlla boromam doonoon ku jeex tàkk ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye doonoon ku am ak sàmm doonoon ku mucc ab xol doonoon ku dëddu àdduna doonoon ku doyloo woon li ko yàlla borom bi subhanahu wa taala joxoon doonoon ku tabe lool doonoon ku daan joxe di dimbale ñi nga xam ne dañoo ñàkk ak ñi nga xam ne dañoo aajowoo doonoon koo xam ne jikko yu baax maneef naa ne bu doonoon luñ mën a nar kepp dañu wax ne Cheikh Ibrahima Diop al-Masari yi mboolem jikko yu baax yépp da koo dar kepp ndax daa tegoon ci tànkam sharia ju leer nañ ñi ju laab waaye tegoon beneen tànkam ci xaqiiqa bi nga xam ne mooy aji leer bokk ci ñi nga xam ne dañ daan dëgmal di jëm ci julli ak joxe azaka doonoon kenn ci ñi nga xam ne dañoo warmaaloon warmay suñu borom yi waaye nag loolu du kéemtaan ndax moom kenn la rek ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëñ Tuubaa ñooñu muy tàgg di wax naan ruhbaanu laylin masaabiixu salaami lahum fi sobxi wal musi azkaarun wa awraadu yadduna da'bal kitaaballahi summa lahum ilal masaajidi tardaadun fa tardaadu. ñu ne gaañoo ñu àndoon ak sëñ Tuubaa te moom kenn la ci ñoom nee na ñoom de ay ruhbaan lañ ci jamonoy guddi maanaam labbay guddi lañ nee na bu guddi ma saana jot dañ daan taxaw di naafila ak di julli. doy na ci sëkk exemple rek ku mel ne sëriñ Daam Abdourahman Lo nga xam ne kaamilub alquranul karim ci ñaari rakkaa la ko daan naafila. boo jëlee ku mel ne maam Mor Jaara moom 100 rakaa téeméeri rakkaa la daan naafila bis bu set te ñooñu la Cheikh Ibrahima Diop al-Masari yi tàgg ak ñu mel ne ñoom ku mel ne sëñ Daaru Asan Njaay sëriñ Basiru bi mu ko tuddee ci Minanul Baaxil Xadiim daane daa bokk ca jeexiti gaañu baax sawwaaman qawwaama ku bëri woon lu mu daan woor la waaye ku bëri woon lu mu daan julli la lu mu loola tax Cheikh Ibrahima Diop al-Masari ne ñooñu de ay jàmbaar lañ lool bu guddi jotee waaye ñoom de bu suba jotee ak ngoon seen waxtu wépp dañ koy jeexal ci di tudd yàlla borom bi subhanahu wa taala ak di jël ay dog ay werd yoo xamante ni dañ koy werd yu raxas seen xol yu defar seen ruux mu ne ñoom ñooñu
dañuy jàng téereb yàlla bi waxtu wu ne dañuy sax ci di jàng téereb yàlla bi di alquranul karim waaye ñoom ñoo ñu may way di leen tagg waxtu wu ne tamit dañuy jéego yu bëree bëri dem ci jàkka yi nga xam ne saa bu julli jotee dañuy jóge ci fañ nekkoon dem ci jàkka ja julli su waxtu wa jàllee ñu delluwaat ci seen yitte ak seeni soxla loolu di wane seen taxawaay ñooñu la maam xaarima jaxate kala di tàgg di wax ne walam yalqa minhum waxidun ajnabiyatan tuxaafiihi illa wa huwa atraqa aw agda nee na mag ñi àndoon ak sëñ Tuubaa amu ci kenn koo xam ne dana dox ba dajeeg jàmbur bu jigéen joo xam ne ab jàmbur la ci moom bu doon dox ba nar a feltoo ak moom day sëgg wala mu yuur ak doxam waaye du ci teg bëtam mu ne la wa ma rafaul aswaata illa bi dikrihi wa ma axarul awqaata naflan wala farda mu ne gaañoo ñu may tàgg di mag ñi àndoon ak Serigne Touba te Cheikh Ibrahima Diop Almasari di kenn ci ñoom nee na seen kàddu duñ ko yëkkati muy jub ca kaw lu du ne bu ñuy tudd yàlla rek ci la ñuy yëkkati seen kàddu waaye amu ci kenn ci ñoom koo xam ne da nga yeexe waxtu julli du naafila du farat ku ci doon liggéey sax ba waxtu woo xam ne da nga koo baaxoo woon a julli naafila lu mel ne julli yor bu waxtoo jotee da ngay rocc ku dem julli ko dellu siwaat ci la nga doon dem mu ne watallaahi law anna al murabbiya qaadahum li yanfaw an il ardi l ida zalzalul arda mu ne maa ngi wat ci yàlla ne sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo leen doon yar su fekkoon ne wommat na leen ñoom ñëpp jëme leen ci ñu dàqi noonu yàlla yii ci kaw suuf muy tubaab yi kon de dina yëngal suuf si bañ xam ne ay mbër ay jàmbaar ay jaamukatu yàlla dëgg-dëgg ñoo nekk nii kon loolu lan lay wane rek mooy ku amoon ay taxawaay yu rafet la ci ñu àndoon ak sëriñ bi waaye moom Cheikh Ibrahima Diop Almasari ko amoon wàcc sëñ Tuubaa la ku ne xam ne ne sëriñ bi tubaab yi dañ ko yóbbu Gabon 1895 mu am fa luy tolloo juróom-ñetti at yi manqué tuuti bi mu dellusee ba ñëwaat Sénégal ci 1320 di tolloog 1902 jaar Ndar Safa biir ginnaaw ba mu dem Louga wàcc ci Serigne Cheikh Thioro Mbacké di rakkam ginnaaw ba mu jaar ci Serigne Cheikh Cilla Cissé ginnaaw ba mu jóge fa dem Sànnoosi muy màggal gi ñu doon màggal bërki démb rek muy màggalu Serigne Sirelo Sànnoosi di Serigne Nasir Diin di gën koo xam ci Serigne Sirelo nga ne weeru koor woowa wala ko jeexal ci jamono jooju muy nekk Sànnoosi ay boroomi xam-xam doon nañ ko fa dikkal waaye ay nit ñoo xam ne ñoo amoon ay aajo ak ay soxla doon nañ ko fa dikkal bokk na ci ñooñu Cheikh Ibrahima Diop Almasari ci jamono jooju la dikk foofu ci Sànnoosi doon siyaare ci Serigne Touba radiyallahu taala anhu boo fekk na amee woon na bor boo xam ne daanaka maneef naa wax ne jaar na ci ay barab yu bëree bëri ngir bëgg ñu fajal ko waaye bor boobu mujj sotti waaye bi mu ñëwee nag foofu ci Sànnoosi ba wàccee yi nga xam ne moom la yoroon ba gisanteeg sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu comme ni ko sëñ Modou Lamine Diop Dagana nettalee rek comme ni ngeen ko xamee ci histoire sëñ bi def ci lu yéeme Cheikh Ibrahima Diop Almasari bor bi da ko séddale woon saxaaba yi nga xam ne ñooy alxulafa rasidun ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam sëriñ bi def te kéemtaan jox ko loo xam ne day tolloo bor boobu nga xam ne moom la amee woon laataa muy ñëw di wax soxlaam wala muy ñëw di wax aajo loolu nag bi nga xamee ne am na xaal dugg Cheikh Ibrahima Diop Almasari yi mu yuuxu gu rëy rëy daal di koy nettali nag bayit yooyu nga xam ne moom la ca defoon fa layka an yunu ixwatin qasamtuha bayna alkirami laalla an yaqduha ba bayit ya jeex loolu kon li muy wax ne rek mooy ku amoon taxawaay la nga ne booba nag la jaayante ak sëñ Touba doon ab taalibeem te njëkk muy jaayante ak sëñ Touba Cheikh Ibrahima Diop Almasari fa mu nekkoon maanaam tarixa ba mu bokkoon ca muqaddam ya la bokkoon kàngam la woon waaye nag loolu lépp mu bàyyi ko nag jaayanteeg sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu doon ab taalibeen waaye nag bi mu jaayanteeg sëriñ bi fonk ko lool mu wàqanteeg sëriñ bi ci ay way yu bëree wax nañ ne bi nga xamee ne yàlla dogal na mu nekk ci sëñ bi ab diir ba nar a dellu ca
fa mu jóge woon daa bind sëriñ bi ab leetar muy ay way ne inna rujua ila al awtaani qad qaruba wante yaa sayidi qadayta lil araba ne ko dellu ga nag ca dëkk ya jage na yow sama sang yow sama sëriñ fajal nga ma samay aajo tagg sëriñ bi wax ci moom ay wax yu bëree bëri sëriñ bi tontu ko ne ko irjan li rabbika fil awtaani muqtariba wala tarum sarmadan min gayrihi araba ne ko dellu waaye booy dellu ci say kër na nga jëm ci yàlla borom bi subhanahu wa taala bul sàkku benn aajo bu ko sàkku ci kenn ku dul sa borom muy way yoo xam ne war naa mat ñeenti way ñu jël ci loolu rek Cheikh Ibrahima Diop Almasari mi ngi làqu ci atum 1933 jamono yi nga xam ne Cheikh Mamadou Moustapha moo nekk xalifa Serigne Touba ci dëkkam boobu ñuy wax Kalsaan muy Kalsaan Diop ñu denc ko ci dëkk bi di Touba bi muy làqu mi nga am juróom-benn fukki at ak juróom-ñett mu doon nag koo xam ne daanaka ma nekk naa xam ne ci wàllu way ci ràññiku la ndax li ëpp ci njabootu sëriñ bi way na leen way na sëriñ Modou Moustapha ay xasaayid yu bëree bëri bokk na ca xasida gi laqad kaada rawdul diini an yatahassama wa kaada binaaul majdi an yatahaddama nga ne bi sëriñ bi làqoo lay wax di melal ne diine bu doonoon ab dër bu doonoon ab sarde daa mel ne xaw tuuti rek mu daanu waaye Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xam ne moo njëkk a wutu sëriñ bi mu ñëwee nag moo ko yëkkatiwaat wala fu muy màbbu wala fu muy daal waaye noonu la taggee sëriñ Fallou ba tey sëñ Modou Moussa am tagg na ko xasida yu bëree bëri bokk na ca li mu waxoon sëriñ Fallou ara fadilal aqraani faiqa jilihi bi Mbàkke kama faaqahum bi busoobe nee na gis naa ne sëriñ Fallou kawe na ay maasam ci bokk gi mu bokk ci waa Mbàkke ak bokk gi mu bokk ci buso maanaam kawe na ñi mu bokkal ci Mbàkke yi ak ñi mu bokkal ci buso yi way na ko tamit ay way yeneen yu bëree bëri waaye noonu la wayee maam Cerno Ibra Faati ndaamal daaru wax ne man zaara sayxiya ibrahima faati yara min al makarimi maa la fil bilaadi yura nee na képp am te ni jug nga siyaare ji soo sëriñ Seex Ibrahima Faati da nga gis ci ay kéemtaan yu yéeme lool yoo xam ne du ko gis ci meneen réew mu dul fa nga xam ne fa la Seex Ibrahima Faati nekk muy xasida gu neex lool waaye noonu tamit la taggee sëriñ Masamba Mbàkke bi nga xam ne kenn la ci rakk sëriñ Tuubaa wax ne ko faaqal afaadila ahlal juudi wal karami Masamba Mbàkke kathiirul ilmi wal xikami nee na sëriñ Masamba kawe na mbooleem nit ñi nga xam ne ay nit ñu baax lañ nit ñu gën lañ ñaane ñooy borom tab sëñ Masamba kawe na leen ñaane ñooy borom tedd nga sëñ Masamba kawe na leen ku bari xam-xam la waaye ku bari ay xikam la noonu tamit la taggee sëriñ Mbàkke Buso daayil xawda fii xiilin wa qaalin wa kun fatan axaa himmatin tasmu ila rutbatil ulya ngeen di ko tàmbalee mel na koy wàqanteeg boppam naan bàyyil di xuus ci ay xiil ak xaal maanaam nee nañ ak wax nañ na nga nekk nag cam soo xam ne da ngay doon ko kawe yitte di sàkku nag mbir yi nga xam ne mooy mbir yi gën a kawe noonu la taggee sëriñ Issa Dieng di kenn ci murid yi àndoon ak sëriñ Tuubaa wax ca ne haadal mafaaxira Issa Dieng dul karami wa baada bil qurbi wa ridwaani bil xidami nee na Cheikh Issa Dieng am na ay ndam yu bëree bëri moom mi borom tedd nga waaye tuufu na ci ak jege suñu borom waaye am na ngërëm ci liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu kon loolu lenn la rek ci ay xasaayid yoo xam ne Cheikh Ibrahima Diop Almasari da caa tàgg lenn ci njabootu sëriñ bi ak lenn ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu mel ne sëriñ bi ko andi waaye am na yeneen i mag yu mu tàgg am na sax musaajala boo xam ne daa doxoon digganteem ak sëriñ Mor Faaloo Nibraasu Njàmbur jamono yi nga xamee ne ñëwoon na ci maam Cerno Ibra Faati ndaamal daarum ay way yuñ doon jokkalante Cheikh Ibrahima Diop Almasari bu andee xabu wu njëkk wi sëriñ Mor Faaloo daaneel weneen xabu wi ci des kon loolu di wane jekk wayam ak ni nga xam ne noonu la mënoon a wayee moom Cheikh Ibrahima Diop Almasari xasida giñ tànn nag doon xasida bu am solo bu mat a jàngat ndax xasida gi dafa fees dell
ak balaaxa maanaam la rhétorique maanaam liy taaral ay wax li koy rafetal dañ koy fees dell waaye doon xasida goo xam ne daa fees dell ak pas-pasam bu dëgër ci Serigne Touba radiyallahu anhu gëm gi mu ko gëm ak bëgg gi mu ko bëgg ak wóolu gi nga xam ne moom la wóolu Serigne Touba mu woyee ko nag ci daajinu bahr al basit mustafilun failun mustafilun failun mustafilun failun mustafilun failun daane ci daajin woowu la ko daajee muy daajin wu neex woo xam ne bari na ci yenn ci ñi jàngale arut mooy lu jëm ci wàllum poésie way ak la caaju ñoom dañuy wax ne buñ dee tàgg nit bokk na ci bahr yiñ gën a bëgg ñu koy jëfandikoo bahr tawil wala bahr al basit moo tax daanaka buñ dee xool Serigne Touba xasida yu bëree bëri yi nga xam ne da cee tàgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ëpp ci bahr basit lay doon wala bahr tawil lay doon bu dee nag xëy na yi nga xam day jàngale xam-xam li ci gën a bëri dañuy jëfandikoo bahr bi nga xam ne mooy bahr rajas muy mustafilun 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 bu dee bahr tawil fuulun mafailun fuulun mafailun fuulun mafailun fuulun mafailun nga xam ne loolu ay daajin la yu ñu xam ci arut mu tàmbalee ko bayit boo xam ne maneef naa ne mooy madlahu al qasida maanaam mooy bayit bi tijji qasida gi nga xam ne Cheikh Ibrahima Diop al-Masari way na ko di ci tàgg Serigne Touba qasida nag lañ koy jàppee ndax li tax ñu jàppee ko xasida mooy ca arut lépp loo xam ne jéggi na juróom-ñaari way jëm kaw loolu qasida lañ koy jàppee bu fekkee ne matul loolu am na nuñ koy tuddee benn ñu tuddee ko mufrad bu dee benn way wala yatim bu dee ñaar ñu tuddee ko notfa ba àgg ca xitaan léegi nag doog a ñëw ci xasida nga ne bu matee juróom-ñaari way jëm kaw rek loolu la ñu tuddee ak xasida ci ñi jàngale arab loola waral kon ñu jàppee ne xasida la goo xam ne da cee tàgg sëriñ tijjee ko wax ju am solo maali li baghdada sawqun la wala faasi lakin bi ruya jolof qad bi'tu anfaasi maali nga ne maa ngi day dàq maanaam amatuma soxla amatuma cofeel amatuma aajo ju tara joo xam ne damay jëmee ca réew ma ñuy wax réewum Baghdad réew la moo xam ne Cheikh Abdul Qadir Jilaani mi nga xam ne moom la ñuy askanee ci moom ak tariqa al qadiriya mooy ki ko sanjoon gànne day wane na dëkk boobu muy Faas foofu ñu denc Cheikh Baghdad foofu ñu denc Cheikh Abdul Qadir Jilaani moom amatul aajo wala amatul soxla soo xam ne dina ko fa jëmee waaye amatul aajo amatul soxla fa nga xam ne mooy Faas fa lañ denc Cheikh Ahmad Tidiane Sarif mi nga xam ne moom la ñuy askanee ak tariqa ak tijaaniya doon ay kàngam doon ay nit yàlla yu mag a mag doon ñoo xam ne ku leen xam da nga xam seen taxawaay ci lislaam ak ci li ñuy wax atruq asuufiya maanaam wàllum suufisme mel nañ na ko waaw Cheikh Ibrahima Diop al-Masari lan moo tax amoo soxla wala lan moo tax amoo cofeel bu taratar joo xam ne da lay jëmee Baghdad wala Faas mu ne laakin waaye nag biru yaa jolof njuuma la nga xam ne gis naa ko jolof xat bi'tu anfaasi jaay naa ko sama mbooleem ay nooyi mooy kan Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu loolu dañ koy déggee mel ne ne jamono ji nga xamee ne ci lay waye xasida gi li gën a liimtu mooy boobu mi ngi war a fekk Serigne Touba mu nekk ci foofu di Jolof gane Keen Jolof étape la boo xamante ni étape la bu xaw a gudd tuuti ndax Serigne bi am na fa lay tolloog juróom-benn at ndax ñu ngi ko fa yóbbu 1907 ba 1912 mu jugee fa doog a dem fee di jaaree mu layal nag li tax mu wax loolu mu ne xayful xadimu sawa xayful muridu xawa sirran yutahiruhu min kulli adnaas mu ne foofee di Jolof fala liggéeykatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax fala liggéeykatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk muy kan xaadimu rasul muy kan Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu mu ne foofu ci Jolof fala murid bi nga xam ne daa soobu ci ngir tasawuf bàyyi adduna fu teeku ci ba set dëgmal ci yoon tasawuf tuub gu sell ngir sëriñ bi nga xam ne moom lay jaayanteeg moom mu yeggale ko ci yàlla borom bi subhanahu wa taala foofu la murid bi di làqee secret boo xam ne mbóot boo xam ne da koy laabal
ci mbooleem tër yi maanaam mbooleem sikk yi mbooleem ayib yi mbooleem taq-taq yi nga ne foofu da ci wane rek ne ci yeen Jolof étape la boo xam ne bi fiy sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu di nekk daanaka foofu da daan tarbiya ak tarqiya da daan yar taalibe yi yarub tasawuf li ñuy wax ak tarbiya ar ruhiya maanaam éducation spirituelle leen yar ci ñu jàng alquran karim lu bari leen yar ci ñuy tudd yàlla leen yar ci ñuy jihaad ak seen bakkan di wàññi seeni nelaw di foog waaye di noppi ci lépp loo xamante ni amul njariñ waaye di beru nit ñi di bañ di jaxasoo ak ñoom jaxasoo bu bari ak yeneen yoo xam ne yu xeetoog yooyu ci la leen sëriñ bi doon yar di xiifal seen bakkan moo tax sëriñ bi ñuy gis ca uqalbuka muy wax arkaanu bayti jamiul qawmi arbaatun biha yuassasu bunyaanul wilayaati nee na néegub sufiyanke yi néegub wilaya ci ñeenti keno yi lañ ko tabax sumtun wa joon tawilun baadahu saharun wa usratun an suyuxin bil isaaraati mooy noppi ci lu amul njariñ ak di xiifal sa bakkan xiif bu diggu doomu waaye ak foog ñàkk di nelaw ngir nekk ci ay jaamu yàlla ak lu lay jariñ waaye nag beru mbindeef yi moytandi ko di jaxasoo ak ñoom jaxasoo boo xam ne du la jariñ wala intérêt waralu ko boo xam ne diine moo ko gàll ci yow bu fekkee ne da nga leen di jàngal wala xeet yu ni mel ndax jàng nañ Masaalikul Jinaan gis nañ sëñ Tuubaa baat al ghusla andi na ci buntu bu am solo wax kañ lay dagan kañ lañ koy sopp ak kañ lay araam mooy jaxasoo ak nit ñi loolu lépp andi na ci ay tënk-tënk yu am solo mu daal di wax ne zaaka koo kële may wax isaara lil baid la man day junj ko sori alxadiimu mooy liggéeykat bi nga xam ne xadiimun laa yumaathiluhu amul kenn koo xam ne daan nga liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam koo xam ne danañ ko gam-gamlee ak moom amul kenn ku ko nur ci liggéey bi nga xam ne moom la doon liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam moo tax mu ne man jàlla moo xam ku màgg la aw xal la wala moo xam ku néew la min jinnin wa min naasi amut ci nit ñi waaye amut ci jinne yi nga ne loolu day wane rek ne sëñ Tuubaa liggéey bi mu liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam jëmoon ci di ko tàgg ak di julli ci moom ak di orienté xeet bi ak di yeesalaat diineem gi nga xam ne mooy diiney lislaam néew na ñuy gis koo xam ne liggéey na ci liggéey bu toll noonu moo xam nit la moo xam jinne la moo xam lum mën a doon nga ne yàlla jagleel na ko ci ay jagle yu rëy rëy mu ne kooku may tàgg di sëñ Tuubaa qad shaada diinal huda wa saada ahla nada wa xaasa sabqal mada min kulli ajnaasi mu ne kii may tàgg di sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu mooy ki nga xam ne moo tabax diine ji nga xam ne mooy diine njub mooy diine lislaam ndax suñu borom subhanahu wa taala moo wax ne inna diina inda allahi al islam diine fa yàlla mooy lislaam wa man yabtaghi ghayra al islaami diinan falan yuqbala képp koo xamante ni jàpp na jeneen diine judut diine lislaam kenn du ko nangul loolee mu jàpp te la ca gën a doy waar mooy boo léegee wa huwa min al xaasirin day bokk ca way perte ña moo tax mu ne sëñ Tuubaa radiyallahu anhu diine lislaam ji di diine njub daa mel ne mooy ki nga xam ne moo ko tabax waaye yëmu ca wasaada ahla nadar ñaane ñooy ay sang ñaane ñooy boroomu tab sëñ Tuubaa radiyallahu anhu sang na leen maanaam nekk na seen sang nekk na seen kilifa nekk na seen biir waaye nee na sëñ Tuubaa radiyallahu anhu kursu ba nga xam ne góor yàlla yi dañ koy kursu kawe na ca min kulli ajinaasi mbooleem xeeti nit ñi yàlla bind ñëpp sëñ Tuubaa kawe na ca raw na ca mu ne daaka alxadim xadimun faaza zairuhu wa baa man lam yazur bil bu'si wal baasi nee na kooku may tagg liggéeykat la boo xam ne liggéeyal na yonent bi alayhi salaatu salaam liggéey bu am solo képp koo xam ne yaa ngi jub jëm ci di ko ziyaare nee na da nga tuufu moonaam da nga texe loolu sëñ bi moo ko waxaloon boppam ca ña ko doon siyaare si sarsaara inna alladina ila sarsaara qad qasadu siyaarati faaraqu daarayni aw zaara nee na ñi nga xam ne ñoo jugoon jëm si foofee ca sarsaara ca Mauritania ñëwoon di ma siyaare si nee na teqalikoo nañ ak i bàkkaar aw zaara ay bàkkaar la wax waxut benn bàkkaar
teqalikoo nañ ak i bàkkaar. loolu nag day mel ne ba léegi jugu fi képp ko am ne am nga pas-pas ba mag ña amoon boo jugee jëm ci sab sëriñ ngir siyaare ji ko te am pas-pas ba mag ña amoon daanaka loolu suñu borom subhanahu wa taala mën na la ko defal. moo tax mu ne képp ku jug ngir siyaare Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu kooka dana tuufu dana texe. waaye nag wa baa texee dina wa baa sooy na kan man lam yazu koo xam ne moom jéggiwut ay tànkam jéegawut jëm ci siyaare ji Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci gan sooy la sooy wala ci gan alku la alku wala ci gan texee di la texee di mooy bil bu ci ay lor wal ba si ak mettit maanaam ay wañsa ay lor ay ak i mettit loolu rek moo koy xalsata gaar ci ak dundam yàlla nañ ci yàlla musal. mu ne zaaka alxadim xadimun saada duuna miran bil ilmi wal juudi kulla sayidin raasi. nee na kooku may tagg liggéeykat boobu nga xam ne moo doon liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam kawe na mbooleem doomu aadama yépp duuna miran ci lu amul genn werante. ci lan la kawee doomu aadama yi wala ci lan la nekkee ab sang ci kaw doomu aadama yi bil ilmi ci xam-xam. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu xam-xam koo ko ca gam-gam leen da ngay gis ne suñu borom subhanahu wa taala joxoon na ko ci loo xam ne joxu ko kenn ci xam-xam. ndax kat moom am na xam-xam boo xam ne daanaka maneef naa ne néewaa na ko fa àgg koo xam ne da ngay tuxale ci lawhul mahfuus yaakaar naa foofu moom wax dëgg yàlla du ma ne gisuñu ko wax lu mel noonu waaye day mel ni ci Sëriñ Tuubaa lañ ko gisee. koo xam ne day wax ne yàlla suñu borom moo koy xamal moo koy jàngal kon nag xam-xam boobu mu amee bokkut ak xam-xam bi nga xam ne rek daa nekk ci ay téere ñuy yër di ko mën a am waaye daa am xam-xam boo xam ne nekkul ci ay téere waaye xam-xam la boo xam ne yàlla moo koy jox ku ko soob ci ay jaamu. te loolu nag li bokk na ci li koy maye mooy nit ki lim xam mu koy jéem a jëfe maanaam li nga xam boo koy jëfe rek bu yàggee suñu borom subhanahu wa taala dan la jox xam-xam bu leer bu set wicc boo xam ne nekkul ci ay téere waaye dañ la jox ay xikam yoo xam ne da ngay wax ay kàddu yu gàtt lool te fees dell ak i njariñ loolu lépp nag suñu borom defaloon na ko Sëriñ Tuubaa. waaye ku kawe woon la ay maasam waaye ku nekkoon ab sang la ci ay maasam ci lu amul benn werante ci ak tab ci mën a joxe. sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu buñ demee ci minanul baaxil xadim sëriñ Basiru bi muy wax ci moom daa wax ne moom joxe moom jamono yëpp ak weer yëpp moo nekkoon ab liggéeyam maanaam amutoon weer woo xam ne dañ naan weer wi rek ci la Sëriñ Tuubaa daan mën a joxe amutoon jamono joo xam ne dañ naan jamono ji rek ci la Sëriñ Tuubaa daan joxe waaye nag nee na bu weer wii ñu nekk ñëwee muy weeru koor lépp lu mu daan def ci lu baax da ko daan yokk rawatina nag lii di joxe nga ne weeru koor moom bu ñëwee day mel ne day gën a tabe te loolu da ko royee yonent bi alayhi salaatu salaam. Seydina Abbas daa wax ne yonent bi alayhi salaatu salaam kaana ajwada annaas wa kaana ajwada ma yakunu fi ramadan nee na yonent bi alayhi salaatu salaam mboolem nit ñépp moo ci gënoon a tabe waaye bu weeru koor masaana ñëw ak tabam day gën a fés day gën a ràññu mu daal di koy tëjee nag daan ne kulla sayyidin ras maanaam bépp sang boo xam ne njiit la ca ñamu yilif rek Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu nekk na ku la yilif nekk na ku la doon ab sang ci yow ci xam-xam ak tab mel ne ba tey ka muy tagg xamaguñ mooy kan ndax day wax zaakal xadimu xadimun nga ne baamtu na ko luy tolloog ñett yoon ba léegi xamaguñ kan la jubloo wax moo tax mu ne alxadimu xëy na ñun xam nañ ne bu ñaal xadim Sëriñ Tuubaa lañ ci jublu waaye kenn xëy na doonut am murit bu yemoon ci lii rek mën naa bañ a xam dëgg-dëgg ki ñuy tagg mooy kan mu gën koo leeral mu daane nag attuuba wiyu arrida almbakiyu ahmadu man abdaahu rahmata kullin xaalixu naasi mu ne kooku may tagg de buñ ko dee askanele ñi ngi koy askanele ci dëkk ba ñuy wax Touba xëy na bu waxoon loolu yam ca ba tey xamaguñ gan Touba la jubla wax ndax Touba am na Touba gu nekk Sénégal waaye buñ demee Guinée Conakry dañ fay fekkaat geneen Touba mu daal ne nag arrida ki ne moom la suñu borom subhanahu wa taala gërëm ba tey léeragut mu ne almbakkiyu ki ne ci askan wi mu bokk mooy askanu Mbàkke ba tey tur bi ñëwagut mu ne nag ahmadu ki ne turam mooy ahmad ndax ahmadu baa moom mooy turam mu daal cee teg man ka nga xam ne
abdaahu feeñal na ko xaaliqu naasi yàlla mi nga xam ne moo bind mboolem mbindeef yépp rahmata kulli mu nekk yërmaane ci mbooleem jàmm ñépp waaye yonent bi alayhi salaatu salaam suñu borom subhanahu wa taala da ko waxoon ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yónni wuñ la lu dul ngir nga nekk yërmaane ci mbooleem mbindeef yépp mu wax ne ana rahmatul muhda man maa yërmaane ji nga xam ne suñu borom daf maa joxe ma doon ab kado moo tax sëriñ bi nag daa mel ne da ko doon ci loolu ci yërëm xeetu yonent bi alayhi salaatu salaam yërmaane sëñ Tuubaa doy na ci sëkk rek benn bayit yaa malikal mulki yaa man jallaan qawadin irham jami al wara yaa hadiyan radaha loolu doy na sëkk ci lay wane yërmaane yi sëñ Tuubaa yow yàlla mi nga xam ne yaay buuru buur yépp yow yàlla mi nga xam ne kawe nga waleef fayantoo akub jaam man Cheikh Ahmad Bamba maa ngi sàkku ci yow irham yërëmal jami al wara mboolem bi def yépp alwara lu dul nit ak nit mi ngi ci biir lu caag ne bu ñu ne alwara mooy mbindeef fi rek sànq leen yeeg melentaan yeeg ñu ndaw ndawaan yooyu sax dox ci suuf yépp a ngi ci biir kon loolu day wane yërmaaneem bu yaatu moom sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu mu daan ne nag kooku may tagg huwa moom alwaliyu mooy waliyu yàlla alwaliyu mooy koo xam ne xejjut suñu borom te ala inna awliya allahi la xawfun alayhim suñ borom nee na nit yàlla yi muy ay xejjam njàqare ak tiis du leen gaar ci àdduna du leen gaar ëllëg yawmal xiyaam ndax ñoom kat dañoo nekkoon ñu ragal yàlla borom bi subhanahu wa taala di jëfe ay ndigalam ci lu feeñ di bàyyi ay tereem ñooñu ñooy nit yàlla yi nga ne seen waxtu yépp dañ koy jeexal ci yàlla borom bi subhanahu wa taala al aliyu moom mi nga xam ne mooy aji kawe al murtada te nga ne ku ñu gërëm la xidaman ci lu yàgg a yàgg yàlla suñu borom subhanahu wa taala gërëm na ko lu yàgg a yàgg a yàgg gis yéen sax sëñ bi di wax naan mbooleem nit yi yàlla yu mag yi gërëm nañ ko ay si Abdul Xaadir Jilaani ba ci sax saxaaba yi di alxulafaul arbaa ñoom ñëpp gërëm nañ ko yonent bi alayhi salaatu salaam gërëm na ko kon képp koo xamante ni gërëmoo ko moom day mel ne rek ñàkk gi nga koy ñàkk gërëm du ko xañ dara ginnaaw ba mu amee ngërëmu gaa ñu baax mi tedd ñooñee min saadatin taw du kullin saamixul raasi nee na moom sëñ Tuubaa mooy ka xam ne suñu borom defal na ko ngërëm bu yàgg a yàgg a yàgg mu bàyyi ko ci mbooleem sang yépp mu doon koo xam ne mooy seenu montagne maanaam sëñ Tuubaa day mel ne nit yàlla yi buñ ko doon joxe exemple ci am montagne ni montagne di kawee baraañu ko foo toll di ko seen nee na sëñ Tuubaa noonu la mel ci seen biir doon ko kawe lool ku ràññu ko lool ku yàlla defal ay daraja ak maqaama ak may mu ne huwa aljamilu alladi yaxkiihi yuusufu fi xusnin wa fi suhdi adha misla ilyaasi nee na sëñ Tuubaa mi may tagg mooy ku taaru ki nga xam ne taaram ba da caa nuru yonte yàlla yusuf alayhi salaatu wasalaam ku ne xam ne yonte yàlla yusuf ak taaram ginnaaw bu yonte bi alayhi salaatu wasalaam taaroo mboolem yónnente yi ma def naa xam ne mooy ki ci gën a taaru doonte ne sax yenn ci borom xam-xam yi léeg-léeg ñuy débattre ndax moo gi yonte bi alayhi salaatu wasalaam kan moo ci gën a taaru waaye li gën a lëng gën a wér mooy yonte bi alayhi salaatu wasalaam yónnente yépp moo ci gën a taaru moo tax sëñ Tuubaa ngay gis bu koy tagg naan jamilul muhayya yonte bi alayhi salaatu wasalaam ku rafet ak xar kanam la dem sax ba mu yàgg naan anwaru min badri yadi maanaam taaru xar kanamam moo gën a leer weeru Badar maanaam weeru fukki fan ak ñeent ni muy leeree taaru xar kanam yonte bi alayhi salaatu wasalaam moo ko gën a taaru moo tax Cheikh Ibrahima Diop almasar yi di nuróole taarub Serigne Touba ak taarub Yuusuf alayhi salaatu wasalaam ku ne am na Serigne Touba ci taar yàlla joxoon na ko ci loo xam ne kéemtaan la woon lool buñ demee ci wolofali sëñ Moussa Kay njuuj njaaj da ngay gis mu koy misaal bu reewee sikkim baag taar baag rafetaay baag yooyu yëpp mu ko cay melal di ko nuróole yonte yàlla Yuusuf alayhi salaatu wasalaam waaye nee na bu dee ci dëddu àdduna moom sëñ Touba mujj na mel ne Elias nga ne day mel ne Elias ni mu dëddoo woon àdduna lépp loo xam ne amul njariñ ci àdduna mu koy moytandiku waaye dëgmal jëm ca boroomam jël xolam jox ko yàlla noonu la sëñ Tuubaa meloon mu daane nag kooku may tagg xawsul ibaadi maan xaysul bilaadi maan laysul muaadina saaqil qawmi bil kaasi nee na kooku de mooy sangub mbooleem jaam ñi nga xam ne ñoom la jamonoon teel waaye mooy taw réew mi
maanaam mooy xéewalu réew mi ndax dañuy wax xëys muy taw jublu ci neex ma nga xam ne kon foofu xéewal la ci jublu ci réew yi mbooleem réew yëpp waaye sëñ Tuubaa mooy gay nag mbooleem gaa ñi nga xam ne ñoo féttéeru aw ci yoon wu safaanoog yoon wañu waroon a aw waaye mooy màndal mbooleem nit yàlla yi ci kaasi leer ci kaasi xam-xam ci kaasi xikma mu ne bahrun min al juudi maa waafaahu fu arabin illaa wana lal muna fawran bi inaasi nee na sëñ Tuubaa géejug tab la goo xam ne amul kenn ku am soxla wala kenn ku am aajo ku ñëw ci moom benn bis di sàkku ci moom dara lu dul ne loolee mu doon sàkk lu dul ne loolee mu doon mébét buy dem da koy am ci lu gaaw a gaaw te am gi mu koy am nag ci ak jàpp ndal lay doon waaye du doon ak jafe nga ne loolu day fetliwaat tabuk sëriñ bi ak ni nga xamee noonu la sëriñ bi mënoon a joxe mu ne wala ata jaayoon fi loryi va vamail illa gada wa huwa raawin taimun kaasi muy wax ju am solo nee na sëñ Tuubaa amul kenn koo xam ne mas gaa jóge ci barab lu barab ba sori àndaale ab xiif ci moom lu dul ne dana la jox aw ñam nga lekk ba rek waaye amul kenn koo xam ne dana ñëw ci moom rafle moom sëñ Tuubaa radiyallahu anhu di sàkk loo sol lu dul ne dana la woddu ba booy dem da ngay bëgg ci ay koddaay amul kenn koo xam ne mas naa ñëw ci sëñ Tuubaa àndaale aw mar lu dul ne buy dem dana doon koo xam ne day naan ba mandi nga ne du yóbbaale mar woowu nga xam ne moom la àndaale woon mu daal di wax nag yaa ayyuha sayyidul mahmudu siratuhu yaa muhyi baada tuulil mawti wal yaasi ey yow sang bi nga xam ne yaay sang bi ñu gërëm lan lañ gërëm ci moom siratuhu ay jaar-jaaram aw doxiinam ak dundam sëñ Tuubaa ak dundam lépp la ñu gërëm amu ci lenn loo xam ne ci biir ak dundam wala ci biir ay jaar-jaaram lu nit di gis di ko ci xeebe amul Cheikh Sidiya Baba di kenn ci naari gànnaar yi seedeel na ko lu mel noonu ndax moom bokkoon na ci ñi ko defaloon intervention ginnaaw bi ñu ko bëggee génneeg ñaareel ndax tubaab yi Madagascar lañ ko bëggoon a yóbbu Cheikh Sidiya Baba taxaw ci bañ yóbbu ko Mauritania seede na ci sëñ Tuubaa wane na jaxasoo gim jaxasoo tubaab yi su fekkoon ne tubaab yi am na benn mbir moo xam ne sëñ Tuubaa def na ko luy wuuteeg mbañum rus kon de tubaab yi danañ ko bind waaye loolu amul moo tax Cheikh Sidiya Baba waxoon ne wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa nafxul wara fi subhihi wa masaihi nee na sëñ Tuubaa de lenn rek mooy sikkal loolu nag bu fekkoon ne daa wax loolu rek yam ci day mel na koy xaw a xas waaye fekk ne xasul waaye day tàgg loolu ci balaaxa takiidu zamm bi ma yusbihul mat wala takiidul mat bi ma yusbihu az-zamm parfois da nga gis ku ko jëfandikoo mel na koy xas fekk na bu daaneelee day tàgg wala mel na koy tàgg fekk na bu daaneelee day xas Cheikh Sidiya Baba nag noonu la def day mel na koy xas te fekk na day tàgg mu ne sëñ Tuubaa de amul benn sikk amul benn defo lu dul ne ñaari yi muy ban jaamu yàlla borom bi subhanahu wa taala ci ngoon yi ak ci suba yi nee na lii mooy sikkam bu fekkee ne am na sikk loolu du sikk loolu moom lu baax la kon loolu aw tàgg bu rafet a rafet la mu ne ko yow mi nga xam ne yaa ma dekkalaat ginnaaw bi nga xamee ne damaa faatu gu yàgg ginnaaw bi nga xam ne dem naa ba découragé maanaam dem naa ba ñàkk yaakaar loolu nag xeetu waxin la maanaam day mel ne sëñ Tuubaa moo ko dundalaat dëgg-dëgg moom Cheikh Ibrahima Diop Almasari ndax bu fekkee ne doon na koo xam ne ku ñuy bàyyi xel la koo xam ne turam siiw na ba àgg fu ne day mel ne ànd gi mu ànd ak sëñ Tuubaa bokk na ci li ko may lool xam ne kon day mel ne sëñ Tuubaa moo ko gën a fésal moo ko gën a feeñal bu dutoon ak sëñ bi tamit danay xam ne Cheikh Ibrahima Diop Almasari moom nitug yàlla la woon kàngam la woon waaye nag lu laal ci sëñ Tuubaa rek doo yem ak lu ci laalu lu laal ci sëñ Tuubaa doo yem ak lu ci laalu moo tax nag mu daan ne yaa man asaana wa waasaana wa aslahana id lam najid min muwaasi la wala aasi muy bayit bu neex e yow sëñ Tuubaa yow mi nga xam ne su fekkoon ne dañoo am ay jàngoro mën nañoo wax ne suñ góom yooyu wala suñ jàngoroy xol yooyu yow yaay ki nga xam ne yow yaa ko saafara yow yaay ki nga xam ne yaa ñu xet wi yaa ñu jàppale yaa ñu dimbale yow yaay ki nga xam ne yaa ñu defar jamono ji nga xamee ne ñàkkoon nañ ku ñuy xet li wala jamono ji nga xamee ne ñàkkoon nañ ku ñuy mën a fajal suñuy jàngoro yi nga xam ne ñu ngi koy dund suñuy xol
yaa taaridan kulla hammin qad buliitu bihi wa taaridan kulla waswaasin wa xannaasi. yow sëñ Tuubaa yow mi nga xam ne yaay aji dàq bépp njàqare boo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala nattoo woon na ma ko mëneef na caa junj rek loolu mu amoon mooy borom addiyam jooju wala borom boobu mu nga xam ne amoon na ko ba taxoon mu dem ca sànnoo si day mel ne sëriñ bi njàqare xol loolu mu amoon sëriñ bi moo ko fajal. waaye yow yaay ki nga xam ne yaa ma dàqal bépp waswaas, maanaam ay waswaas mooy saytaane léeg-léeg moo koy def ci nit, maanaam xel muy jax-jaxee léeg-léeg ngay dem nekk ci dara ba mu yàgg nga ne ndax def naa nangam wala def ma nangam, jàpp woon naa wala jàppuma woon wala julli woon naa wala julliwuma woon. nee na sëñ Tuubaa day mel ne moo ko dàqal loolu ba mu dañ ci ab xolam. waxan naa si ak bépp saytaane boo xam ne day yàqal doomu aadama. xus jàppal yow sëñ Tuubaa min muridika mu bàyyi koo ci sab murid sab taalibe Ibrahima, turam di Ibrahima. lan lay jàpp sukra fatan cantub cam soo xam ne agmastahu nuural nga ko fil masaya ci ay may ayya igmaasi gépp ak nuura, muy mafhum mutlaq bu am solo te neex a neex. maanaam jàppal ak cant goo xamante ni mi ngi bàyyi koo ci sab murid boo xam ne turam mooy Ibrahim. sant na la daal cant goo xam ne am na tàmbalimaay waaye amut yamukaay, ndax nuural nga ko ci ay may ci adduna ak alaxira yoo xam ne lott na ci tudd ko. fa saara mujj na yaskuru di la sant sukkural raw di cantuk ab dër, muy ab sarde boo xam ne baakarahu xëyee na ko ci teel nadan ab lay, maanaam mel ne sarde boo xam ne dafa teel a xëy ay wicci wiccal wala am ndox di ca wàcc. nee na cant gu mel noonu laa lay sant. wa aghlasa fiihi ayya iglaasi, iglaas mooy ci wolof dañuy wax miir maanaam bu suba jotee léeg-léeg buñ jullee suba ba pare nit bu nekkee ne le xaw laa sori boo koy gis ci say bët ni nga koy gisee ni muy tuutee ci yow loolu lañ tuddee miir ngan day mel ne sëñ Tuubaa radiyallahu anhu moo ko dugal ci loolu moom Cheikh Ibrahima Diop Almasari mu tëjee ko nag bayit bu neex. wa saara yaxbitu nii man kaana maskanuhu bi badni baghdada aw fi misra aw faasi. mujj naa nag man Cheikh Ibrahima Diop Almasari ba ma bàyyee lépp ñëw jàppale yow sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu mujj na di ma ñee ci may yi ma am, mujj na di ma ñee ci daraja yi ma am. te nga xam ne mi ngi dëkkoon foofu nga xam ne mooy Bagdad, wala koo xam ne daa dëkk Égypte, wala koo xam ne daa dëkk Faas, mujj nañ ñoom ñëpp di ma ñee ci ànd gi nga xam ne ànd naa ko ak yow Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu. mooy xasida goo xam ne wax dëgg yàlla neexaay bi fu ko waay takk rek weesu na ko. xasida gi nag maneef na caa génne ay mbir yu bëree bëri ci wàllum balaaga. xasida gi bu ñu xoolee li ñuy wax ginaas mooy xeetale, muy jëfandikoo ñaari baat yoo xam ne léeg-léeg dañuy bokk nu ñu leen di bindee bay benn, araf yi tamit bokk nuñ tegaloo, ñu naan ko alginaasu ak taam. wala léeg-léeg nga jëfandikoo ñaari baat yoo xam ne dana am yenn ci ay araf yuñ bokk waaye tartib ba muy tegaloo ba mën naa bañ a amee noonu, ñu koy wax alginaasu an naaqis. comme buñ ci doon joxe exemple, soo jëlee lu mel ne laxmu ak melx. laxmu mooy ndawal, melx mooy xorom, ñoo bokk baat yu leen composé, ñetti baat la, muy laam xaa ak miim, waaye tartib bi ni nga ko toftalee bokk. ndax boo jëlee melx miim moo jiitu, laam tege ci, xaa lonk tege ci. waaye soo jëlee laxmu laam gi moo jiitu, xaa tege ci, miim doog a ñëw. kon da ngay gis ne loolu ginaas naaxis lañ koy jàppe. loolu am na ci diggante wax jim wax xadd shaada diinal huda ak wa shaada ahla nadar. nga ne shaada siin moo jama la, maanaam siin bu ñu tomb, mooy doon na ab sang wala tabax na. shaada day yor maanaam bana tabax na. bu dee shaada goo xam daa nekk siin xeyr moo jama, muy siin guñ tombul, mooy sang na. nga xam da ngay gis ne ñaari baat yooyu booy xool da ngay gis ne ñoo bokk, daanaka xaw na ñoo bokk nuñ leen di bindee, waaye xaw na ñoo wuute ndax kii siin gi daa am ñetti tomb, kee siin ga amul ñetti tomb, waaye dañuy wuute lu ñuy firi. loolu ginaas xeyr taam lañ koy jàppee ci balaaga. waaye ba tey day am ci diggante al bu'su ak al ba's. al bu'su
ak albas lan moo leen wutale maanaam booy xool daanaka ñoo bokk ay baat xëy na hamza gi nekk ci digg baat bi moo leen wutale kii hamza gi ci nekk daa nekk ci kaw waaw ñu sukkuun ko kee nekk ci kaw alif ñu maas ko sukkuun nga ne booy xool kon da ngay gis ñaari baat yooyu daanaka rek xawoon nañoo bokk nuñ leen di bindee nga ne kon foofu jinaas xëyru taam dafay am ba tey waaye ba tey buñ xoolee ci biir xasida gi danañ ci gis li ñuy wax tasbih dimni boo xam ne day nuróole bi waxee naan huwal jamilu alladi yaxkiihi yuusufu fii xusnin wa fi suhdi addaxa misla ilyaasi waaye ci biir xasida gi ba tey danañ ci gis li ñuy wax allaf wa nasr ci balaaxa allaf wa nasr maanaam da ngay jël loo xam ne da ngay andi baat leneen la muy àndal ñëwaat ca ginnaawam wala ata jaayoon mooy ànd ak raawi jaayoon aji xiif mooy ànd ak raawin gii di aji màndi waaye boo jëlee filor yi aji rafle mooy ànd ak kaasim di aji woddu soo jëlee zazama in jaayoon mooy ànd ak taaximun laa bëgg a wax muy aji lekk ba reg wala lekk daal boo jëlee zazama in boroomu mar mooy ànd ak raawin di boroomu ku naan ba màndi waaye soo jëlee alor yu mooy ak rafle mooy ànd ak kaasim gii nga ne loolu sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu da koy faral di def léeg-léeg ci ay bindam waaye ba tey ci jinaas feeñaat na ci diggante asaana ak waasaana daanaka boo xoolee ñoo xaw a nuroo ay baat ndax asaana alif mahmuusa la ak siin ak alif gu ko ñoddi ak nuun waasaana moom it boo xool waaw gi ak alif gu ko ñoddi rek daanaka moo koy teqale ak lële kookot jinaas xëyru taam lay doon ak yaskuru sukura kooku la ñuy wax jinaas istiqaaq nga ne ñoo bokk fi ñu leen xare yaskuru doon fi'l mudaari sukura doon masdar ak yeneen i mbir yoo xam ne mi ngi ci li ci gën a yéeme nag mooy boo xoolee fi mu tàmbalee woon dina woon maali li baghdada sawqun laa wala faasi nga ne baghdad ak faas ci xàbbu wu njëkk wi ci bayit wu njëkk wi rod na ci waaye soo ñëwaatee ca mu jëntal ga da ngay gis mu jëfandikoo waat fi batni baghdada aw fi misra aw faasi nga ne loolu tamit ak xarala la gu xam ne si Ibrahima Diop almasar yi def na ko ci ba tey jinaas xawsu ak xays amaat na ci nga ne daanaka booy xool li ci gën a fës ci wàllu balaaxa mooy jinaas xëyru taam nga ne kon xasida la goo xam ne daal xëy na jamono ji ñu ko joxee xaw naa xat ba toog jàngataat xasida gi dëgg-dëgg jotuñu koo def waaye jàpp naa ne buñ toogoon gën koo jàngataat mëneef na caa génnee ay secret yu bëree bëri ci wàll balaaxa di wane kon jekk gi mu jekk woon xam-xamu balaaxa waaye di wane tamit jekk gi mu jekk woon way ndax way yombul a léeg-léeg ñu ci bëree bëri dañuy jàpp ne way mooy naa am baxru boo xam ne ci ngay sukkandiku te daanukaay ya rek bokk ñu bokk nuñ daanoo waaye loolu rek du way lu ci ëpp solo mooy xaafiya mooy mujjantalu way bi te buñ xoolee xaafiya dafay am ay xarala yu cay am Seex Ibrahima Diop almasar yi buñ xoolee xasida gi xaafiya bi siini ya lay doon maanaam siin la jeexee maanaam bayit yëpp siin la jeexee loolu lañ tuddee xaafiya maali li baghdada sawqun laa wala faasi laakin biru yaa jolofin wala jolof xat bi'ta anfaasi kooku da nga koo ñoddi yaagi da nga koo ñoddi rek ngir wësn bi waaye siin la jeexee moo tax da nga gis adnaasi min naasi ajnaasi albaasi raasi naasi raasi ilyaasi kaasi inaasi kaasi yaasi aasi xannaasi igmaasi iglaasi faasi nga ne yooyu yëpp siin la jeexee nga ne xasida gi bala neexoon mënoon nga ko tuddee alqasidatu assiniya li sayxi Ibrahima Diop almasari comme ni nga xamee noonu lañ naan alqasidatu arraiya li sayxi alxadim muy xasida graiya bu siiw googu waaye ci xaafiya bi daa am lu mu ci def dañuy wax luzumu ma la yelsa nga ne siin gi booy xool day mel ne alif moo ko jiitu noonu la xasida gi ñëwee ba jeex aji naasi yaasi raasi naasi comme ni ma ko doon waxee sànq loolu alif googu ñëw ba topp xasida gi ba jeex loolu lañ tuddee luzumu ma la yelsa te luzumu ma la yelsa waykat bi léeg-léeg moom moo koy togg boppam waaye kenn du ko togg su la neexoon mën naa ba ñaam nga ne siin rek lay jeexee mu am ay soppax ni ko ci araf bi koy jiitoog yu ni mel lii daal li muy wane rek wax dëgg yàlla mooy suñu mag ñu baax ñi daal
ci xam-xam kenn rawu leen ndax lu waay sori sori ci njàng boo jëlaatee xasida yi Cheikh Ibrahima Diop Almasari yii nii da ngay yëg ne liñ ci soxla lépp mi ngi ci moo tax sax dama daan faral di wax ne diwaanu Cheikh Ibrahima Diop Almasari yi bii nii jàpp naa ne yàlla na wala jaadu na ci dëkk bu mel ne Touba ñu jël ko dugal ko ci programme yi majaalis yi di ko jàngale ndax jàngale gi ñu koy jàngale saan wu jam ñaari picc lay doon benn dana tax nga gën a bëgg sëriñ bi man damaa seetlu ne diwaan bi ku ci sëgg di ko jàng di ko settantal di ko yër boo toogoon luy tolloog ay semaine def ko sa bëgg sëñ Tuubaa moom day gën a yokk man dama ko ci seetlu bu baax ndax ni muy tàggee sëriñ bi ak ni muy waxee sëriñ bi ak ni mu koy melalee booy toog di ko settantal da ngay dem ba yëg ne daal mag ñi fañ tegoon sëñ Tuubaa ak niñ ko bëggee woon amuñu dara luñ yemale woon ak moom moo tax sëñ Fallu di doomam waxoon ca wax ju am solo yaara iman misla sayxi mahlan falasta taraahu yow mi nga xam ne da ngaa jug di wër ak a sàkk sëriñ bu mel ne sama sëriñ bii maanaam moom sëñ Tuubaa la jàppe woon ab sëriñam doxal ndànk rek doo ko am doo ko gis mukk moo tax sëñ Fallu daan wax naan ki ñu am kenn amu ko waaw ki ñu am kenn amu ko daan na wax naan safku dumuuxi li xubbil xadimi fardan araahu nee na tuur ay rongoñ ngir bëgg sëñ Tuubaa naanaam toog ci barab di wax ba say rongoñ tuurut te dara waralu ko lu dul bëgg sëñ Tuubaa sëñ Fallu nee na moom loolu jàppewu ko muy naafila waaye farata la ko jàppee maanaam murit bu ne daf ko war di def léeg-léeg toog di waxtaan ci sëñ Tuubaa ba ay rongoñ di tuuru wala toog di xalaat ci sëñ Tuubaa digganteem ak tubaab ba ak lu jëm ci ak dundam ba say rongoñ di tuuru nee na loolu moom farata la ko jàppee Cheikh Mouhamadou Diaw Baxa moom daa waxoon ne mahabbatu abdil xadimi wirdi moom bu dee ak daanukate moom moo gën a daanukate ñëpp nee na moom bëgg sëñ Tuubaa mooy wirdoom moom Cheikh Mouhamadou Diaw Baxa doonoon moom it ku bëri woon xam-xam daanaka rek maneef naa ne mook Cheikh Ibrahima Diop Almasari yi ci wàllu way moom ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi ñu ci ràññiku woon lañ ci lool kon boobu mooy benn ci jàng giñ koy jàng diwaanam mooy danañu jural bëgg sëñ Tuubaa beneen bi ci des mooy bu dee ci luga arabiya muy langue arabe maanaam baati arab yu riis ngay fekk ci diwaan bi te day jëfandikoo ay mustalahaat mooy ay concept yoo xam ne sufiyanke yi dañ koy faral di jëfandikoo maanaam booy jàng diwaan bi da nga yëg ne kii way shaair la lugawi maanaam ab ku dégg langue arabe la waaye da nga yëg ne tamit adib la maanaam ab littéraire la waaye da nga koy yëgaatee ne suufi la muy ab sufiyanke ndax baati tasawuf yi muy jëfandikoo ci biir day bari lool ak yeneen mustalahaat yoo xam ne boo demee ci tariqa qaadiriya dañ koy jëfandikoo wala tariqa tijaaniya mu nekk ci biir diwaan bi nekk ci biir ay qasidaam kon daal ñu ngi sant suñu borom subhanahu wa taala mi ñu xéewale ñu bokk ci ñi nga xam ne tànn nañu ngir ñu doon jéem a jàngat xasida gi nga xam ne mooy xasida ak Cheikh Ibrahima Diop Almasari di santaan mbokk yi bu baax a baax di leen xamal ne am ngeen doon lu riis loo xam ne jàpp leen ci bu dëgër a dëgër fu ne maneef na ko faa exposé fu ne maneef na ko faa waxee fu ne maneef na ko faa wane wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu